waa jàmm la waaye man sax duma fa yàgg ma ne ko fii de danga fee yor liggéey mu ne ma damay dem waaye duma yàgg. xale bi maamam ak sama maam ñoo doon ànd ñu dëkk bu rafet. ñu ne mu ngi fee dafay tàggoog sagoom nii lañ ko gisee ndax mi ngi ci koñ bi. gi dem bi mu toppee guddi gi ba dem mu ñëw fekk ko mu nekk ci situation yooyu. xale bi am jom di jàppale yaayam di liggéey. man fi ñu ma tëj nañ ma fa dindi fi ñu ma tëj nañ ma fa dindi fi ñu ma dugg. mu ñëwee ba tey toogu ma fu ma dégg maaman dinaa fa dem benn jour bi dinaa dem si ay juróomi sër. acca salaamaaleykum mbokk internet yi safoo di seetaan site bii di wasaare ginnaaw ba ñu leen nuyoo ziar leen bu baax a baax amaat mbégte ak kontaante saa bu ñuy jàkkaarloo ak yéen tey jii nag ni ngeen koy gisee ñu ngi fii Malika seet si ki nga xamante ni benn jeune tailleur la buy wuyoo ci turu Cheikh daal di am li nga xamante ni moo di feebaru xel mbir moomu nag ni mu ko dabee loolu moo tax ñu ñëw ci famille woom ngir waxtaan ak moom mbir yi naka la demee ki ñu toogal ni nag di yaayam dañu koy nuyu rek bàyyi ko parole bi bu ko defee mu daal di xoos dugg si waxtaan bi yaa boy ñu ngi lay nuyu. waaw maa ngi leen di fay asalaamaaleykum maa ngi leen di fay Idi de moom li ko fi jëlee waa Idi dafa ñëw tàggu ma ne ma man de may dem Njaareem ma ne ko yow kañ ngay dem mu ne ma suba de damay dem Njaareem. balaa ngaa dugg ci leeral yi danga ñuy wax tur bi naka la ak sant. waaw maa ngi tudd Ami Diop dëkk Malika ki feebar nag malade bi nag moom sama doom la waa sama doom la léegi moom dafa fii la nekkoon da doon ñëw téyeer la. moom dafa ñëw mu ne ma Ami suba de damay dem Njaareem ma ne ko looy uti Njaareem mu ne man de damay dem seeti sama ñoom bàjjen ma ne ko yow nga tam ba ñëw ba toog ba léegi nga ne ma damay dem sama ñoom bàjjen mu ne ma waa ma ne ko mbaa jaamu la mu ne ma waa jaamu la waaye man sax duma fa yàgg ma ne ko fii de danga fee yor liggéey mu ne ma damay dem waaye duma yàgg bi mu demee nag am fa 15 jours ci la rakam bi wootee ma ne ko waa yow Idi waa mooy ki leen jëli woon waa léegi nag ma ne ko yow yàgg nga de boobu ba tey nga ne woon duma fa yàgg mu ne ma man dem maa ngi ñëw dégg nga fan yi rek damay ñëw si la wooye papaam mu ne papa man de alxamis daa ñibbisi bi mu waxee mu waxtaan ak papaam ba pare léegi mu woowaat papaam mu ne ko boo yeggee kër ga nga jox ma Ami man nuyoo ak moom ndax dama kaanam léegi nag papaam ñu toog bay téléphone am sonné papaam teg ne Idi sax moo woote waat bi ñu jëlee téléphone bi ñu ne ko ah Idi de moo ñu fi bëgg a jaaxal boobu ba tey mi ngi fii di génne bagage yi di sànni di wax. appel yooyu yëpp ci même jour bi la. waaw appel yooyu yëpp si même jour bi la ndaxte bi mu coupé ak papaam rek yàggul dara si lañ ñu woowaatee ñu ne ñun de Idi mi ngi ñu fiy jaaxal mi ngi génne bagage yi di sànni di jaxase fii yëpp jaxase na ko di wax yu kenn xamul lu muy wax fi mu ne loo mënoon a jàpp na nga ko bàyyi papa ji ne ko ah instant bii de guddi na duma am oto waaye bu subaa ñu ne ko léegi lii de mënut a xaar suba loo mënta jàpp bàyyil papaam ci la toppee guddi gi dem bi mu toppee guddi gi ba dem mu ñëw fekk ko mu nekk ci situation yooyu ci la ko indee fekk tàggoon ak sagoom xamuñu nag lan la mu ñëw lii damay daw bi mu ñëwee ba tey toogu ma fu ma dégg maaman dinaa fa dem benn jour bi dinaa dem si ay juróomi sëriñ ñu may jox waaye lu ma def day mel ni dafa gën a yokk lu ma def muy gën a yokk may ñaan nag ku ma dimbale rek te yàlla tax te fajal ma ko. d'accord yaa booy bul tuur ay xeewal mais da ngay expliquer rek bu ko defee nit ñi mën na xam problème bi lan la mu mën la ci jàppale gannaaw ba papaam demee fi nga xamante ni moo di Njaareem yan anam wala yan situation la fekkee ki nga xamante ni moo di doomam boobu. moom kay ba mu demee moo dafa ko fekk mu jaxase foofu yëpp dégg nga di turbale foofu fi mu ba mu demee loxoom yeeg yaramam bi yëpp fekk ay gaañu ay dagg-dagg dégg nga ñu ne kon papaam nee na mu ne waa lii nag mu ne nag ni mu doon bërtee di ñu koy tëyee ka jàpp lool moo dagg yaram bi ndaxte dañ ko doon jàpp muy bañ a di fipp noonu si la gaañoo noonu am ay gaañu doy waar si yaram bi léegi nag si la ko ba setee nag si la ko papaam indi bi ñu ko indee nag guddi googu sax ñun ñi nelawuñ ndaxte
te day dugg di génn di wax kenn xamul lu muy wax ci suba gi nag lay am fu ñu ma tegtal nag ma dem fa waaye lu ma ko defar rek day mel ni affaire yi daal day gën a yokku léegi nag man nag lool nag moo tax waaye bi mu ñëwee daal noonu daal la indaale waaye bi muy dem moom dara jotu ko waaye bi muy ñëw loolu la indaale. ban jour la tàggu fii maanaam di dem Dakar moom xaw ma Diourbel. moom fan xam nga damay jaay jën damay xëy di jaay moom àjjuma si guddi la ma ko wax àjjuma si guddi la ma ko wax mu tàggu maamam tàggu sama rakk bu jigéen bi mu ne leen suba de damay dem njaareem léegi man moom bi muy dem fekkuma fi damaa demoon xëy bi ma xëyee ma laajte ma ne waa ana Idi ñu ne ma Idi de dem na Diourbel ma ne waa kon xanaa dafa teel a xëy sama rakk mu ne ma waa moom kay bi mu xëyee rek la dem bi ma ñëwaatee fekkuma ko fi moom waa. ñaata fan la am fay sa njaareem. am na fa 15 jours am na fa 15 jours waa am na fa 15 jours. déedéet moom fii lay liggéey bi yëpp fii la woon dafa demoon rek nee na pour seeti leen waaye liggéeyam yëpp fii la. d'accord moom lan la doon liggéey fi. moom tailleur lay liggéey machine am baa ngi nee sax waaye dafa amoon embossement léegi bu liggéeyee embossement ba pare bu ñëwee fii ay période julli yooyu bu fi amee ñaw tamit day ñaw bu toogee ay samedi dimanche yooyu tamit bu xëyul ñu indil ko ay ñawam mu toog ñawal leen loolu mooy liggéeyam tailleur la waaw. après ba mu ñëwee ba mu jógee njaareem daal di ñëwaat fii ci nga xamante ni moo di kër gi yan comportement rek la am ak yéen si kër gi. ñun kay bu mu ñëwee ba tey nekkuñu si jaamu moom daal day turbale di wax di dem di ñëw du lekk du naan soo ko nee toogal mu bañ day jaabante di wax barki démb ba tey nag dafa gën a ëppal di génn si mbedd yi di wax du sol yére du def dara démb moom dafa mujj summi yéreem bi sax bu ñu nee ko solal mu ne soluma yére koñ fii dafa génn fekk nit ñi toog mu jël chaise yi nangu chaise nit ñi daw ak moom ñëw toog fee jël naan day caméra jël ay photo ñëw moom daal dugg si kër jaamur mooy suñu dëkkandoo bi ñoom benn mu dugg seen kër yi lu nekk di naan génne leen photo yeeg lu ne mu wax génne leen lii génne même suñu dëkkandoo bee mu dem seen kër dégg nga naan photo yi fii lañ ko def ak lu ne mu wax bu turbalee foofu ba doyal ñëwaat awaat si mbedd yi di daw démb moom si mbedd mi lay yendoo daw waaw démb dafa ëppal moom am na 20 at ak ñett waa. d'accord mooy sa taaw. waaw mooy sama taaw waa mooy sama taaw. na am jabar wala doom. amagul jabar amagul doom déedéet amul jabar. papaam moom dafa génn léegi la génn waa daa am fu mu ko tegtal foofu la dem léegi waaw. jot ngeen ko yóbbu hôpital fan wala feneen. waaw démb la barki bi muy jegsee fekk du nelaw papaam daf kaa yóbbu feera feneen biñ ko xoolee ñu ne kii de gisuñu si moom lu garaaw daal léegi xaar ñu may ko ay comprimé jox ko bindal ko ay ordonnance papaam jënd ko si la ñëwee mais biñ ko defalee yooyu ñu teg ne day nelaw boobu nag nelawut garab yooyu mënut a fexe ba nelawloo ko waa démb nag bi mu yëngatoo ba sonnal ñu ba ñu sonn si lañ ko jëlee yóbbu ko hôpital biñ ko yóbboo ñu pikiir ko biñ ko pikiiree nag pikiir nañ ko 3 pikiir yoo xam ne day mën a nelaw boobu ba tey nag mu ngi nee tëdd di nelaw waaw waaye bu nelawul moom kenn du am jàmm day dox di wax du dóore nag moom day dox di wax rek bagage bu mu fekk bagage yi xale di foobeeg lépp lay jël di tëye naan li sama caméra la ak lii maa ko moom ak maa feeñ naa si télé ba xanaa seetaalum ay wax yu kenn xamul daal lay wax waaw yoo daal. doon faral di yëngu ci mbirum caméra wala photo wala leneen. déedéet moom daal masukaa def moom daal tëyër rek mooy métier moom tëyër kese mooy métier moom. rek mooy mi. après bi nga demee ci ñi nga xamante ni moo di sëriñ yi ñoom lan lañ la wax exactement que ne moo nekk ci moom. ñoom liñ ma wax daal dañ ne ma ay ngelaw la ak feebar la ak affaire yooyu daal ñoom daal loolu lañ ma wax ñu ne ma kii daal affaire feebar la xam naa lu ñëw la rek te xam naa mooy loolu daal ñoom daal yooyu lañ may wax te waaye nag garab buñ ma jox moom dinaa ñëw sangu ko ñu defal ma ko ma def ko comme niñ ma ko waxee waaye boobu ba tey su ma ko defee sax day gën a yokk li mu doon def. bu dalee nii ba mu ñëw ba ma sangu ko si ba defal ko li ma koy defal bu boobaa ci lay gën a ëppal 3 fan yi nag moom dafa gën a ëppal nag di génn si mbedd yi boobu ba tey fii la yem si kër gi sax waaye léegi dafa gën a ëpp waaw man moom fu ma dégg maamoon dañoo daw ba lu ñu yoroon yëpp a jeex billaahi. da ngeen a am ay rab wala leneen. ñun moom amuñu ay rab moom déedéet suñu mbokk ñu famille bi moom wax dëgg yàlla mosuñoo gis ku jékki rek di comme nii muy def nii mu koy def loolu moom bu lee mi ngi doog a am moom si famille bi waaw loolu moom mi ngi doog a am. moom da ngeen koy doon faral a gis muy tux wala. moom du tox déedéet gisuñu ko moom muy tox déedéet gisuma ko mu koy jëfandikoo tamit de waaw loolu moom xamaluma ko moom déedéet.
d'après bi nga xamante ne ni mbir yi dal na ci sa kaw nga nekk yaay ki nga xamante ni moo di sa taaw am li nga xamante ni moo di feebar bi nga xamante ni moom la yor muy feebaru xel naka nga ko dundee rek en tant que ki nga xamante ni moo di yaayam. man ma koy dundee rek mooy li ma la expliqué nii rek fu ma xamoon dem naa fa instant bi damaa waroon di xëy waaye xam nga ne mun maa xëy ci nii ma ko nii mu mel nii jamono yi yëpp xëyuma fan yi yëpp xëyuma moom ndax tamit munoo dem mu nekk fii xamoo lu muy def sa ginnaaw mi ngi noonu boobu ba tey nag xëyuma damaa arrêté sama njaay mi maa ngi toog bu dawee génn ñu daw topp si jàpp ko indi te boo ko indee tamit mu dawaat génnaat dem démb noonu lañ barki démb ba tey loolu lañ yendoo day génn daw dem ñu génnaat daw indi ko mu dëkkandoo yi démb ay 5 heures du matin la dem di fëgg buntu këru nit ñi naan leen ubbil leen ma dégg nga bu muñ demee daw jàpp ko indi buñ ko dugalee si néeg bi mu fëggaar day tël buntu bi rek génn daw bala ngaa génn fekk egg na fa sori barki démb sama kër rakk bee la mujjee dem fëgg fa ne nañu génn dëkkandoo yi jëpp mu yee leen ñëpp génn si fajar boobu ay 5 heures du matin moo jot di lañ ko jàppee indi ko biñ ko jàppee indi ko ñu ma indi ko ne ko tëddal mu tëdd tuuti rek newaat bëreet jóg ma ne xale yi kii de Idi de mi ngi dem ñu ne Idi de bu demee tam dina ñëwaat ma yee sama doomu rakk ma ne ko Issa mu ne ma ne ko nañ dem jàpp ko biñ demee fekk ko muy dem côté robinet fële wetu montagne mbedd boobu la jël ñu daw ba jàpp ko bala ma kaa indi sama yëre yëpp a xotteeku bala ma kaa indi mu ne dee du ñëw dañ kaa mujj a jàpp maak sama doomu rakk bi dimbale ma ñu indi ko ba fii biñ ko indee ba fii tamit c'est la même chose muy xalangu fii di def ñu ne mujj ñu koy tur ay ndox ak dañ kaa mujj a yeew barki démb rakkam bi ak sama rakkam bu góor bi ak sama rakk bu góor bi ñoo ko mujj a jàpp dañoo yeew tànk yi takk ko ba mu dëgër ci la toogee bu mu toogee ba xaw a dal yooyu ñu daal di koy tekki jox ko mu ndékki tuuti sax la leen ñam bàyyi fa kafe gi lépp loo ko jox sax du ko nangoo lekk waaw. ñoom moom booba tey ñëwuñu moom waaye bàjjenam moom wax dëgg yàlla woo nañu nu Idi def ak yaram daal di nuyoo daal di ne man de bu ma sañoon Idi ni mu fi ñëwee woon noonu lay buy ñibbi tamit lu gën a rafet ni mu ñëwee noonu lay delloo waaye ni mu ñëwee moom wax dëgg yàlla neexul kenn moom wax dëgg yàlla mu ngi woote na fan yee yëpp mu ngi woo papaam du papa Idi moom boobu tamit boobu ba tey xëyut même sama rakk bii tey jii la doog a dem bi mu nelawee daal ñoom ci lañu doog a génn kër gi waaye boobu ba tey ñu ngi fi moom waaw boobu ba tey ñu ngi fi aman kay am na ñu ma wax li ma la wax am na ñu ma wax ne dañ koy mën a faj waaye am na koo xamante ni tamit demoon naa fa waaye li ma laaj tamit man awuma ko laaj na ma 100 000 moom bu ma ko joxee dina ko faj waaye tamit doole moom yeggu fa ndaxte li ñu yoroon yëpp bi mu ñëwee ba tey tooguñu li ñu yoroon yëpp jeex na tàkk papaam tam la mu yoroon yëpp jeex na tàkk dégg nga si lañ seet solution amuñu ko léegi si lañ ne xaaral comme que nii la nañ ko pikiir bu nelawee ñun tamit ñu mën a dal tuuti bu ñu dalee tamit ñu xool nan la ñuy mën a def mi ngi noonu looloo tax démb ñu jaaxle ba yóbbu ko hôpital fee ñu pikiir ko mi ngi ne instant bi moom mi ngi nelaw waaw mi ngi nelaw moo ma doon jàppale si bëri moom. waaw message yi dem moom wax dëgg ya sëriñ bu ma dem moom dinañ ma jox ki ma njëkk a dem moom lim ma joxoon moom bi mu ko sangoo moom keroog moom jour boobu nelaw na yëngatu woon na nag yëngatu waaye ba mu yàgg dafa dalaat bi mu dalaatee tamit ci la tëddee jour boobu moom nelaw na moom ba set nelaw na waaye keroog ba ma ñëwaatee ba ma ko koy bëgg a laalal si woyeeg yëpp la tuur ba démb garab biñ ko joxoon ma jëli ko fële Malika boobu tamit dakaa mujjee tuur siwo bi dakaa wékk yëpp tuuru noonu lay def léegi siwo bu ma yëkkati pour defal ko da koy tuur da koy wékk mu tuuru. moom bi ko mbir yi dikkalee ci lan la koy xiirtal lu si bëri. moom li mu koy xiirtal daal moom day dugg si néegi génne bagage yi naan bagage yi na fi génn naan ay nag yu ñuul ak nag yu weex ak kenn xamul daal li muy expliqué naan photo yeeg lii nañ génne photo yi fi mu ne photo yuñ tafoon yëpp dakaa dindi commande yeeg yëpp lay jël télé yi bu tàkkee mu ne nañ fay télé bi. di dugg di génn moom daal yooyu daal lay def dóorewul nag waaye moom daal yooyu lay def te bu xale ñëwee moom da koy dàq lan nga fi ut riir rek daw uti ko naan ko génnal kër gi dàq la ba nga génn moom yooyu lay def moom noonu lay dundee
waa ku ma jàppale te ba mu wér daal te yàlla tax man daal lool rek laa bëgg lool rek laay ñaan tamit. moom Idi la tudd am na ñaar fukki at ak ñett feebar bi njaareem la ko dalee am na fa fukki fan ak juróom 15 jours am na ko foofu waa am na fa 15 jours gi xamalu ma ko tu xamalu ma ko naan moom wax dëgg yàlla loolu moom xam mooy sama taaw waa ok. acca mbokk internet yi nga xamante ni yéenay safoo di seetaan site bi di wasaare dégg ngeen suñu yaay ji li mu wax doomam ji nag nekkoon ki nga xamante ni moo di tailleur nekk li nga xamante ni moo di taawam yàlla dogal tey mu amee li nga xamante ni moo di feebaru xel comme ni ñu koy defee saa su nekk ku ñu woo dañuy sawar dem ci bërëb bi nga xamante ni foofu nga ñu woowee ngir mën a indi ndimbal ci sa li nga xamante ni moo di sa problème kon sëriñ yi ñi nga xamante ni yéenay safoo di seetaan site bi di wasaare comme cas yu ñu fi dugal rek yàlla dogal ñu am si solution kon ñu ngi ñaan yàlla na si yàlla def jàmm moom tamit yàlla bañ a tas yaakaaram ci ñun ñuy ñaan képp koo xamante ni seetaan nga vidéo bi yàlla jot laa may xam-xam nga jàppale suñu yaay ji fajal ko doomam bi ba mu mën a delluwaat ci ay yiteem ndax mooy taawam instant yi jeune la nekkoon ci li nga xamante ni moo di liggéeyu tailleur di jàppale yaayam si liggéey boobu toolu si takk soxna indil yaayam te yàlla teg ko nattu bi ñu ngi ñaan rek képp koo xamante ni seetaan nga vidéo bi mën koo faj boo ñu woowee ñun waa Wassare rek wala sax dinañu jël numéro yaayam wala kenn ci ay mbokkam bu ko defee ñu defal ko ci li nga xamante ni moo di vidéo bi ko xam ne bëgg nga ko jàppale te yàlla rek tax nag la ñu wax nga woo ko daal di ko koy jàppale te yàlla rek tax ndax gis ngeen léegi nga li mu wax amul doole boo xamante ni moom sëriñ war na ko laaj xaalis bu bëri boo xamante ni mën nga ko fajal kon ñun waa Wassare ñooy sàkku ndimbal boobu képp koo xamante ni bëgg nga ko faj rek dinañ joxe numéro yaayam ci bande d'écran bi bu ko defee nga woo ko daal di koy jàppale mama ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax di ñaan yàlla bu yàlla tas yaakaar ci ñun yàlla na yàlla saafara mbir yëpp. amiin waaw comme ni nga ko waxee rek maa ngi leen di sant di leen gërëm si dérangement bi ngeen am ñëw ba fii du ñu jàppale te yàlla tax yéen ñi tamit yal na leen yàlla fay ci seen liggéey bi li ngeen si bëgg yal na leen ko yàlla defal ci barki Njool Màkka